asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu tey nag dañ leen a indil histoire boo xamante ni histoire réelle la muy lu am fii ci Arabie Saoudite nekk tamit histoire bu yéeme. dafa amoon benn saoudien bu jóge woon Arabie Saoudite ñëw Égypte ngir tourisme. yàlla dogal nag mu tase fekk benn xale bu jigéen bu ñuy wax Amina ñu xamante miinante di waxtaan ba cofeel juddu ci seen diggante. Amina nag nëbbul dara saoudien boobu noonu, wax na ko dundam lépp nu mu demee, jëkkëram ju njëkk jëm amoon amul ak moom doom, jafe-jafe yi tax ñu takkalikoo. yàlla dogal saoudien bi takk ko pare àndaat ak moom dellu dëkkam. ba ñuy dem nag ñu nekk di dund ci condition yu metti ñuy dem ba doxal ñaari at ci seen diggante ñoom ñaar. Amina jékki-jékki rek ne jëkkër ji, dama bëgg nga jëndal ma ay téere yi nag moom moo xamul turu téere yi num tudd, mais dafa doon sonal ci jëkkër ji que jëndal ma téere yi ba jëkkër ji mujjee ko jëndal téere yi. mu commencé di liir téere yi ba mu yàgg mu ne jëkkër ji, dama bëgg nga boole ma ak benn njabarkat, su ko defee njabarkat bi di ma jàngal njabar. ci noonu jëkkër ji tamit boole ko ak benn njabarkat bi di ko jàngal njabar. mu ne jëkkër ji, dama bëgg su ma mënee njabar ma mën di faj nit ñi, su ko defee ñu may fay xaalis, suñu situation mën a stable. yàlla dogal bi mu mënee njabar nag mu daan ne jëkkër ji, dangay wax say mbokk ak say jegeñaale que man damay faj yenn feebar yi, su ko defee ñu ñëw ma faj leen. jëkkër ji tamit dem wax ay mbokkam ak yenn jegeñaaleem, sama soxna la dafa mën a faj. ñu ñëw fa, yàlla dogal feebar bu ñu fa indi mu fajal leen ko. affaire bi dem, nit ñi di ko yëg ci koñ bi, nit ñi di ko yëg ci quartier bi, ba nit ñi di ko yëg ci dëkk ba mu nekkoon. nit ñi commencé ñëw këram di fa bàggante suba ak ngoon mu leen di fajal ay soxlaam. waaye tamit xamee woon nañ ko ak sang niiw, ndaxte moom danaan sang ay niiw te daaw ci fayeeku dërëm. nee na ngir yàlla rek moo tax mu ko daan def. waaye dafa amoon condition boo xamante ne nii mooy bu daan sang niiw kenn du fa nekk, moom dong ak niiw ba moo fay nekk. affaire bi nag jaaxaloon na nit ñi, nan lay ñemee foofu pour nekk ak niiw moom kese ci benn néeg, mais taxul woon ñu jox ko benn importance bi. ci noonu ku fa faatu ci dëkk boobu ñu woo ko mu ñëw sang si ko. benn bés nag am xale bu jigéen bu tudd Mariama, yaayam faatu, muy daw di ñëw ci kër ndaw si di jooy naan ko kay dimbali ma sangal ma sama yaay ndax dafa faatu. ndaw si ne ko maa ngi ñëw, damay changer sama yére yi léegi mu agsi, wax ma seen kër fan la féete. ci noonu Mariama tegtal ko kër gi. ndaw si dem changer ay yéreem yi muy sangee néew ba pare dem topp fi ko Mariama tegtal. bi mu yeggee mu ngi fekk rakk ki faatu muy rakk yaayi Mariama toog ak Mariama. mu laaj leen ana néew bi, ñu won ko fi ñu teg néew bi. mu commencé daal ne leen, léegi da ngeen di génn bàyyi maag néew bi. Mariama ne ko déedéet, man de dama bëggoon na fekke fu ñuy sangee sama yaay. mu ne ko noonoo, mën na laa indil ay traumatisme ak yenn tiit yeeg yooyu, li gën mooy nga génn. xale bi ne ko déedéet, man daal bu ma sañoon ma fekke fu ñuy sangee sama yaay. mu insisté, mère bi insisté, Mariama insisté, Amina insisté. mujj gi mu ne ko bu fekkee dangaa bëgg a fekkee fi ñuy sangee néew bi, kon man dama koy bàyyi ngeen wuti keneen ku leen ko sangal, mais du doon man. ci noonu rakk yaay Mariama ji ne ko ñëwal ñu génn, garaawul, mën na koo sang ndax moom métier la. mu ànd ak Mariama génn, mais Mariama dafa wëññeeku dem ci benn bën bu ndaw bu nekk ci ginnaaw néeg ba di fa yër ndaw si. ci noonu la gis ndaw si am kayit bu mu génnee ci yéreem yi teg ko ci wetu néew bi rek ñu woo Mariama dem. bi mu demee fekk ndaw si def li muy def ba pare ba sang néew bi ba defar ko. Mariama ñëw xool néew bi fekk mu pare, waaye gisu fa lenn luy niroog këyit bi ndaw si yoroon
gisul tamit fenn fu mu ko takkalee néew bi wala lenn. Mu dem ci borom këram wax ko ne ko man de dama jaaxle ndaxte kii doon sang néew bi gis naa ko mu yor benn këyit te këyit gi bi mu ñëwaatee di xool gisuma ko fenn ci néew bi. mu ne ko loolu de seeni mbir la, xam naa rek ñoom ñiy sang néew mën na am ay muslaay la ak affaire yooyu. Mariama ne ko déedéet, man de li may yëg yaakaar naa am na luy ñuul ci soow mi te bu ma sañoon nga laajteel ma ci bañ am ci lu wóor. ci noonu borom kër bi ne ko baax na, dinaa ko laaj borom xam-xam bi ci koñ bi. daal di dem ci paa bi expliquer ko li ko Mariama expliquer lépp. borom xam-xam bi ne ko loolu de amut ci sang néew de mosuma cee xam lu mel noonu, waaye nag dinaa gëstu mbiri ndaw soosu ba xam lan moo waral loolu. ci noonu la paa bi demee koñu ndaw si commencé di surveiller këru ndaw si, gis ne nit ñi dañ fay dugg ak di génn. mu tase si kenn laaj ko lan moo xew ci kër gi. kooku ne ko kii de day faj, loolu moo tax nit ñi di fi ñëw pour mu leen di fayal seeni soxla. ci saase rek paa bi xalaat ne kii day njabar, daal di woo police. naka la police ñëw, police dañoo dugg directement kër ndaw si commencé di ko fouiller. waaye mbokk yi li ñu gis ci néeg bi ndaw si doon defee ñaawteefam yi, gis nañ fa ay yaxu nit, gis nañ fa ay yaxu mala, gis nañ fa ay xaatim yu bon, gis nañ fa ay deret, gis nañ fa it ay photo yoo xamante ne nii ay nit la yoo xam ne ndaw si moo leen def lu ñaaw. ndekete yoo ndaw si biñ ko interroger policier yi lim leen wax mooy feuille boobu muy yor di sang néew yi, maanaam liggéey yu bon yi mu daan def da daan ubbi gémmiñu néew yi dugal ci xaatim bi nga xamante ne ni kenn dootul mën a gis liggéey bi ba toj ko. ndekete li mu doon sangee néew yi naan te yàlla rek a tax, yàlla taxul woon, mais pour mënoon a am accès ci néew yi pour def liggéeyam bi bon moom moo taxoon. mbokk yi kon képp ku ci amat sa néew nanga ko taxawu, xool ba xam ni la koy taxawul ñu jublañ wala ñoo cee def lenn lu dul loola. ndax kat jamono ji yàqu na yàqu goo xamante ne nii nit ñi def lu bon jaral na leen lu ne. jërë ngeen jëf ba beneen.